يا حي يا قيوم كل يا مجيب أنت المجيب والكريم والخليل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربهم ثوابا وخير أملا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di leen ndokkeel it nag di leen jaajëfal ci ànd bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak yéen ci fàttalante waxtu jot di laabirinte sunu kemtalaay kattan yàlla na yàlla defal dégg ak topp. ñu àndandoo ak yéen ci fàttalante yar ak njaboot gi nga xam ne suñ borom jaaral na ko ci ñun mu am tàmbaliwaay boo xam ne fa la ñuy tàmbalee yar te booba léegi ñu nekkoon ci waxe fa ñuy tàmbalee mooy ca ñaari waajur ya ba agsi woon ci bu amee gone gi bu ñëwee lu doom ji muy góor wala jigéen ñu waxoon ne la ñëpp dogal suñ borom la taxawaay bala ca war rawatina ne ñenn ñi ni ñu sàgganee doom ji jigéen te ñëpp di dogalu suñ borom ñu war ko leen a yar war leen a toppatoo teg leen ci siraatal mustaqim muy jàngal leen diine yar leen ci jikko yu rafet ba ñu mën a am jikko ji nga xam ne moom la lislaam taamu. kon foofu lañu tegoon sunu baaraam. bokk na ci nag kooku nga xam ne góor la wala jigéen la bu ñëwee bëgg nañ ñu tànnal ko turu rafet turu baax ñu sopp ci lool tur yi nga xam ne mooy turi ñu baax ñi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xadis boo xam ne Ibnu Omar radiallahu anhuma moo ko nettali jële ko ci yonent bi mu ne yonent bi wax ne nee na inna ahaba asmaikum ilallahi abdullahi wa abdurrahman. tur yi nga xam ne moom la yàlla gën a sopp nga di ko tuddee mooy abdullah ak abdurrahman. yooyu day mooy yi nga xam ne moom lañ bëgg ñu tudde ko doom yi alhamdulilah ak yi nga xam ne moo nuroog yooyu ndax boo demee ci sootu jinn wa annahu lamma xaama abdullahi yaduuhu boo demee ci sootu furqaan mi ngi naan wa ibadur rahman. moo tax nag yooyu boo demee ci sootu israil mu ngi naan xuli ad'ullah aw ad'ur rahman ayyaman tad'u falahu asmaul husna. kon asmaul husna mooy turi rafet yooyu di turi suñ borom dañuy bëgg nag ñu tudde ko njaboot gi bañ leen a tudde tur yi nga xam ne rafetut loolu baaxut ndax ñoo xam ne it tur yooyu dafay def jeexit ci xale bi lañ koy wooyee dafay def ta'zir. kon nag yenn tur yi nga xam ne xëy na aada la ñu gis ko ñu koy tudde lenn ci njaboot gi gënut def nañ ba def ko aada nag ba jël yenn tur yoo xam ne rafetut ñu koy tuddee doom yi ngir ne danga ko war a tuddee kee nga tudde ko wala nga am
ñu ne dee ko wooyee nangam tudde ko nangam ndax dana fi des dana màgg dana dund dana mucc ndax dangaa bonle li naan yaradal ñu tax nga tudde ko tur woo xamante ne bi nekkul tur woo xam ne rafet la. loolu it bu xale bi màggee du ko neex te day dem ba sax ci moom loolu nag yonent bi doon ko aaye mooy tur yi nga xam ne tur yi nekkul yu rafet. ñu bëgg nag tur yi nga xam ne bokk na ca tur yonent yi ak nit ñu baax ñi ñooñu bëgg nañu leen di tàmbale ndax day def ay axlaax ay jikko yu rafet te day teral ay jëf yi day tax mu xaw a dëppoo ak turam. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee ak njaboot mu tudde ko Seydina Ibrahim muy doom ji nga xam ne moom la njëkk am muy Ibrahim noonu la ko tuddee mu ne wulida li laylatul xulaamun fa sammaytuhu bismi abi Ibrahim. kon gis nga ko loolu lañu bëgg. am na it doom joo xam ne musamma wala di abi Muusa kon yooyu lañ bëgg ñu koy def muy ay Abdullah ak xeet yu mel ak yooyu ak tur yi nga xam ne mooy turu nit ñu baax ñi loolu lañ bëgg ñu koy tuddee ndax ñoom kat dikk na ci xadis yow saxaaba yi ñu wax ne innahum kaanu yusammuuna bi anbiyaihim wa salihina qablahum daanañ di tudde yonente yi ak nit ñu baax ñi ñoo lañ daan def ci bu njëkk. kon nag loolu buñ koy fàttee ci njaboot gi ñoo leen di tànnal ay tur mooy tur yu baax. waaye alhamdulillah li ëpp ci nit ñi léegi ñu ngi tuddee seeni sëriñ waaye di tuddee nit ñu baax ñi waaye di tuddee seeni xarit ak seeni mbokk ndax dana dundal ak mbokk jël sa doom tudde ko sa mbokk dana ko dëgëral waaye day fekk mbokk moo xam ne nag mbokk mu baax la mu am jikko ju rafet waaye am turu rafet ñu tudde ko doom ja dana jël ci moom ay jikko fa tabarakallah. loolu sopp nañ ko bëgg nañ ko sunu kilifa yi sunu sëriñ si ak njabootu saxaaba yi ak ñoom ak xeet yi mel noonu mooy saalix yi mooy ñu baax ñëpp rek bëgg nañ daal tur yooyu ñu koy def. bu dee ci jigéen ñi noonu ñu seet jigéen ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi nga xam ne am nañ turi rafet tur yu baax muy turu njabootu yonent bi ak ñu baax ñi ak nit yàlla yi nga xam ne jigéen dañ ñu jël tur di leen ko tudde ndax yonte bari na ñoo xam ne ñëw nañ ci ñoom yor ay tur mu soppi leen ndax tur ya baaxut dafay gaaf ndax lu mel ni kii ngay tudde sa doom lu xeeti saytaane yi wala xeeti mbaam yi wala xeet yi nga xam ne day doyadal wala yi nga xam ne ay gaaf lañ daal loolu moom taamu wuñ ko ñu koy tuddee sa njaboot bëgguñu ñu di ko wooyee nag yonte bi daan na ko aaye bari na ku ñëw ci moom mu soppi aw turam ndax nañ ko daan wooyee daa bari na lool ci ñoo xam ne soppi na seeni tur ngir ne nañ leen daan wooyee njëkk lislaam bin ñëwee loolu day gaaf loola baaxut. yonte bi sallallahu alayhi wa sallam boo ne noo tudd nga ne ko nangam mu ne la nañ lay wooyee diw dañ lay tudd noonu laa na ko def ci lu bare bari ci ñi nga xam ne ànd nañu ak moom mu soppi seeni tur loolu mi tette rek mooy kon tur dafa am solo koy nañuy bàyyi xel ci loolu dañuy bàyyi xel ci njaboot gi waaye daana ayit ñu leen di ñu leen di wooye tur yoo xam ne duñu ay jullit daana ko aaye tur woo xam ne turu yéefar la sib nañ loolu ngay tudd ñu mel ni ki noonu wala loo xam ne ak mooy yàlla la yu demee ni ko noonu daana ko aaye soppi na ci it ñu bare bari ci ñu mel noonu ñoo xam ne daana leen soppi seeni tur tere na ko it nag ndax jëne ci Usmaan ibnu Abi Aas imtanahan tuwalidu saahibu hada ismu dama alima annahu ismu hakada te bu mu xamee ne nii la tudd da ko daal di soppi aw turam taay ko loolu moo tax ñu ne ko daal am na ko xam ne ngi tuddoon Zalim ibnu Sharaq bi ñu dañ ko soppi nga xam ne lépp loo xam ne rek day nuru laneen dañ koy toppi sib na ñit tur yi nga xam ne
daa dem ci wàllu firawna wala ñi nga xam ne xam ne leen ci bañ yi lislaam ak xeet yu mel ni ko noonu ñu leen di tudde ay njaboot, wala koo xam ne daa yor tiru chrétien. Yooyu yëpp daal ak lu mel ni ki xayawaan yi nga xam ne dañ leen di faral di xam, lu mel ne ay xaj, ay golo ak mbaam ak nangam yooyu lépp lu xeetoog yooyu rek dañ koy aaye nga koy tudde sa njaboot, ndax day def jeexit ci moom. Yooyu nekkul loo xam ne lu ñu dégle la. kon daal ci gàttal, ku am sa njaboot na nga tànn ni nga xam ne noonu la ko yonent bi waxoon, ngeen tànnal leen turu rafet, ndax turu yooyu kat day def jeexit ci moom, te buñ seetloo dañ koy faral di gis loolu incha allah. bu nu seetloo jële nañ ci ibnu Umar radiyallahu anhu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xayyara ismu Asiyatan wa xaala anta jamilatu. soxna soo xam ne Asiyatu la tudd, mooy maykat bi. léegi mu ne bi mu ñëwee mu ne ko déet, yow day anta jamilatun, yow da ko rafet nga. ba tey Zeynabu tudd woon noonu, mi ngi tuddoon Barratan. bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ko fa xiila taski nafsaha, day loolu da ngay sellal sa bakk sa bopp, ku baax da ngay baaxal sa bopp, maanaam da ngay wane ne da ngaa baax. mun na fa ba mu lool bi mu amee nag yonent bi daan ko Zeynab la ko tuddee. kon loolu mooy buñ ko toppee lu yaatu la, luy bare bari yoo xamante ne bii soppi nañ seeni tur. loolu it lislaam dafa bëgg nit ki di gaan gu rafet. am na ku ñu wax Saïd ibnu Musayyab an jëlee na ci baayam, mu jële ci maamam, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne lahu, mu ne ko maa ismuka, na ko yonent bi ko noo tudd, mu ne xaala haznun, mooy njàqare. xaala mu ne anta sahlun, yow ko ñu yombal nga, daa koy soppi. mu ne ko laa sahla yu attuhu yumdahu. kon bari na ñoo xam ne soppi na seeni tur Aas, moom it noonu ak xeet yu mel noonu. kon daal li ma bëgg a wax rek mooy njaboot gi ñu bàyyi ci xel bu baax, buñ leen di tudd buñ ko doyadal, nañu ko seet, ndax day def jeexit ca kanam. nga xam ne loolu bokk na ci lu mel ne kunya dakkantal yi ñuy dakkantal ba tey nañ koy rafetal, bu ñuy def dakkantal yoo xamante ne bi yu ñaaw la loolu tàmmuñ ko ci. kon nit ki dañuy bëgg boo koy dakkantal ci lu rafet nga dakkantal ko ci rafet, la mu gën a bëgg ngay wooy nit ki ci la mu gën a bëggee ak la gën a rafet. loola dana bokk li dolli ci ak cofeel te dana am lu jeexital, ndax nit ñi kat dañu am ay jikko yooyu nag day delluwaat ci li nga xam ne mooy ni leen di dakkante ni leen di wooyee, da koy xëcc jëmee ko ci loola. kon nag loolu borom xam-xam saxal nañ ko, moo tax kon daal nañuy rafetal njaboot gi seeni tur, tudde leen tudde tur yu baax yi, te bañ a topp aada yi ba tudde leen tur yoo xam ne fa tabarakallah nekkul lu lislaam taamu. kon nag loolu bokk na ci xeeti yar, danañ ci ñëw su ko fee dana am nag lu muy def ci xale bi, ndax woogo koy woo mu xam loolee la muy tekki, xam la muy jublu, xam kooke mooy kan, dana koy jublu ñu ne yow sa turandoo baax na, yow sa turandoo nangam, yow de kiñ la tuddee. loola day dem ba day def taasir, day jaxet ci moom. moo tax kon ñu bëgg ñuy wooye nit ñi turu rafet. kon loolu mooy ñu bàyyi ci xel baax a baax. am na it lu ñuy aaye, mooy fekk ku turu baax ñu koy yàq. dañ koy gis ci sunu aada. bari na ñoo xam ne lañ leen di wooyee léeg-léeg fa tabarakallah dañuy yàq turu ba, ñu ko yàq. xam ngeen li ma bëgg a wax. loolu nag nekkul lu ñuy digle, dañuy bëgg nag nga wax ci woon na mu rafete, waaye bañ koo dagg, bañ koo yàq. loolu tàmmuñ ko. kon daal ci gàttal rek nañu bàyyi xel loolu incha allah, ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ak topp ba li lislaam jàngale ñu mën ta saxal ci sunu njaboot. yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.